asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne Ben Makhtar incha allahu taala tey nag ma ñëw indi leen benn secret boo xam ne secret suratul Waaqia mën nañ ko waxee sax ne min mooy ministre de la finance waaw mooy trésor am wërsëg tawfeex ubbeeku lépp waaw léegi nag moo tax tey incha allahu rabbi ñu fas yéene indi leen secret boobu ndaxte li ngeen gis ni bind mi dafa bari mi ngi nekk 1782 suratul Waaqia ñu ngi ko bind si liimu 1782 maanaam suratul Waaqia ba mu jeex moom lañ bind si liimu 1782 léegi nag incha allahu rabbi loolu laa leen bëgg a faram-fàccee ba képp ku ko mën a def nga xam si da ngaa bëgg a dund sa àddina yow mi nga xam ne yaa jëfandikoo lii waxuma la mu yem si yow kese de mais fii ba say sëtaati sët ñàkk du ngeen ko def ñàkk moom xam nga lu ñuy wax si sa deret wala si sa famille mais du nekk ñàkk ndaxte lii du ay caaxaan lii 129 yi rek dafa yéeme waxuma la nag lii nii ndaxte li ngeen gis liggéey bu bari la liggéey bu métti la benn nit ko moom nag wax dëgg neex yàlla te moo ñu jox sa occasion pour ñu mën koo génnee joxe ko ñëpp mën see jëriñu liggéey bu métti la bind mu bari la comme ni nga gisee suratul Waaqia moom lañ bind lu toll ak 1782 képp ku koy jëfandikoo di ko sangoo yow moom ñàkk sori na la xaw ma lu ñuy waxati si yow waaye du nekk ñàkk waaye nag da ànd ak kaaraange ndaxte lii dafa yéeme ubbeekaay bi dafa yéeme dafa ànd ak bayar ak ubbeekaay ak lépp muy mu ngi nii ngeen gis seen écran mi iza waqaati waaqia laysa li waqatiha kazibatun xaafidatun rafia iza rujati ardu rajjan wa busiti jibalu bassan fa kanat abaan munbassan wa kuntum azwajan salasatan fa azhabu maymunati ma azhabu maymunati jusqu'à la fin dafa bëri nag nekkul lii kese mais dafa bëri léegi nag ni nga ko gisee nii noonu lañ koy bindee lu tollook 1782 maanaam da nga koy bamtu ba muy 1782 yaakaar naa ne leer na ku ko mën a def na ko def ku ko mën a def na ko def moo gën ku ko mënta def itam nga xam ne day métti si yow ñun dañ koy liggéey bi nag liggéey bu yàgg la nag nekkul mbir mu gaaw xaw na yàgg tuuti nag wax dëgg ndaxte kii bi ñu koy liggéeyal xaw na jël temps waaw ku ko mën a defal boppam na ko defal boppam lim bi mooy 1782 nga bind ko ba pare def ko si récipient bu mag si kii bu mag bu ko defee si xandi bu mag daal nga di si sangu li mën nga si sangu ut sa kaaraange gu baax na teg si côté bi wallahi la azim yow yaay dimbale nit ñi mais kenn du la dimbale lépp loo mën a yëngut si àddina même fekkee da ngay jaay xeer nit ñi dañuy jàpp ne sax yow mi daa nekk si leneen alors que mbir mi moo yéeme chiffre bi moo yéeme te chiffre bi mu jàpp itam dafa garaaw 1782 kon nekk na mbir moo xam ne si nii ginnaaw ñun bañ koy jëfandikoo ñëw neen séddoo ko ak yéen képp ku ko mën a def na ko def képp ku ko mënta def itam suñu wooyee ñun nag duñu ay sëriñ dama koy wax toujours man duma sëriñ woowuma kenn pour mu ñëw ñu koy defal wala nangam li may jox si YouTube bi nit da koy def sax gis su résultat ekkiti alalam jox ma ko kon loolu moo gën a ëpp solo képp koo xam ne daal yàlla dogal na nga bëgg ko te mënoo ko wala mu jafe si yow bu déggante dinañ la wax ne lii kat léegi nii lay demee su ko defee ñu def su lañ ci mën ñun tam incha allah mu ngi nii nag incha allahu rabbi képp ku ko mën na ko def maa ngi leen déggal képp koo xam ne si mën na ko def muy xale muy mag muy góor muy jigéen muy ku mënti doon ndaxte am tey jamono ji ko amul kenn du la respecté lépp lay yëngatu muy politique muy jaay muy business muy lu mu mënti doon si àddina yi bëgg nga si am si bayre bëgg nga si am yëkkatiku te lii moom amul dara lu mu tollool lii si wàllu ubbeekaay ak yëkkatiku amul dara lu mu tollool kon mi ngi noonu jox naa leen ko ku ko mën a def na ko def ku ko mën a def itam nañu jokkoo ñu seet ñu ci mën a jàppalante ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatulah